ku yàlla baaxal la sëñ Fallou waaw mooy bàyyi sëñ Modou Boussa Dieng de wallahi Mbacke Balla nee naa ko yàlla na yàlla loo xileeram lool kenn du moom ci mim réew waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax alpulaar yi jamono bi tembe ndax wayu cukkuli bi ñoom tamit nee nañ leen koy may léegi xam naa léegi lay doon ko ci mel ne Ramata dinañ la ko may ak nga xam ne moo di Chacha Diallo sama pël korda boobu waaye sama ménagère bi nee na chaque jour dama koy fàtte ki nga xam ne moo di Thier ménagère boo xam ne cam sum dama koy jox sum moo koy téye toujours xam nga ni sax doo téye ménagère boo xam ne day jékki-jékki mel ni tampren ak jakarta ak cak-cak xamoon fu ma koy gisee mi ngi noonu rek lay demee saa su nekk nee naa la dañuy dox ci démb di xuus ci démb bu baax a baax ndax démb ëpp naa fàtte wax dëgg yàlla ëpp naa fàtte ci noonu dañuy dem ci si nga xamante ni nii moo di suñu yaay ki ne laam waaye laataa ñu fay dem aussi ñi nga xamante ni nii tamit ñi ñuy taaxiroo jamono bi fu nu mën a nekk ci àdduna ak Sénégal la wërngal club ak li ko wër dugg si leen ci li nga xam ne moo di 88 628 06 66 wala nga jàpp li nga xam ne moo di fréquence baax bi moom ngeen bëgg moom ngeen taam moom rek ngeen di jàpp tubaarikàlla di 87.9 nee naa li nga xamante ni karkat ci kaw tali loo ko dàq daw ma gën laa ris du giree tubaarikàlla doo koy déglu di énervé wu ndax sunu ko su la ngaa baa tax allo maa ngi sant sant alhamdulilah yaa ngi am jàmm bu baax maa ngi am jàmm waa si kii Rokhaya Faye la diva borom Dalifort Rokhaya la diva waaw waa Rokhaya la diva ziar nañ la men ziar est-ce que wax nañ ne dëkk baa ngi wàcc foo ñu woowee nii Dalifort waa Dalifort tey yéen a moom bés bi gis nga Rokhaya la diva waa Dalifort nañ génn ñu salone xàppi bonheur fladewu barke yeneen bi xam nga heure bi day fekk may liggéey mais tey dama demoon liggéey moo tax ma ne xaar ma profité tey woote moo wóor de naka mu nag noo gisee animation bi macha allah nice na laf cat ça bouge ça bouge kon neex na kon c'est bien poussé teg ko mama ndaw la rek léegi tag léegi rek tukulóor yeeg ñëpp a ngi koy ñaan fi mu ne léegi ñu dégg ko allo ndeysaan kooku moom mooy Rokhaya la diva dafa mel ni ndeysaan dafa tàllal waaye nee naa xëcc bu dëggul daal di dikk ñu ngi fi ba li nga xam ne moo di 14h ku génn rek tubaarikàlla mën ngaa duggaat allo oui adina ci loo nekk maa ngi nii di gërëm yàlla seekee alors man la Ramata waaw moo ñaan léegi nag aw ku mag cuqali Ramata ziar naa la maa ngi delloo ziar li ngay def sa neex waxal waay barke te bi yàlla fi jaam yàgg amiin waay doole Cheikh Abdou Karim ci loo nekk maa ngi nii di bàjj rek comme d'habitude comme pétale te des am jàmm bu baax maa ngi am jàmm sant ci loo nekk maa ngi nii namm la nag lool nag lay naa la rafetlu kay naka seen waa kër ñëpp ci jàmm ana waa cukkuli ña ma doon defal cukkuli ñare Sadiane Ndiaye xanaa maa la wax lii dëgg neexul noo gisee animation bi neex waaye il faut que tamit fu nekk nii boo duggee kii sax da ngay duggaat midi parce que thème bi tey dañ koo teg ci li nga xam ne moo di pressing waaw dëgg ni c'est ça ñi nga xam ne ñu ngi bënn tey foofu nañ ko teg mi ngi noonu ñun nee naa dañu xuus lépp jigéen ñee ñu ñor waaw kay moo tax dañ leen di protéger lépp lu nga xam ne da leen di gaañ rek dañ leen koy maytuloo bu baax d'accord waaw naka sa mag bi mag bi mu ci jàmm bu baax di la bëggee dégg li ma gën a bëggee yéen da ngeen baax kenn du yow ndeysaan am wuyu ko moom passe ma ko allo oui ma belle waaw kii du Adji Baar Adji Rototo ngi nii ci noone maa ngi nii di bàjj rek di peta yaa ngi ci jàmm maa ngi sant di gërëm yàlla di kaay ngi di buntu baax di nuyu say auditeur ak say auditrices yëpp waaw ñu ngi leen taaxilu di leen fa yéen bu wér di wax yow Adji Mass yow kenn gënu la waaw loolu am na dangaa baax ndeysaan dangaa ouverte yéen kenn du yéen macha allah dangaa am maanaa trop
waaw loolu am na xam nga lan mooy am maanaam dëgg la mooy nit bu la bëgg nga bëgg ko waaw loolu am nit ku la fonk nga fonk ko bilaay walaay nga teg ko place am dëgg la te yow loolooy si jikko dama xam ni kat le succès dure qu'un temps ça ne dure pas kon lu fi jar mooy undilewu damay reet rek ànd dara reeru fi leen ni yéen yi ñuy kaf di ree jom moo koy xam ak ku am xel wallaay wallaay maa ngi wallaahi maa ngi jom maam xel tabarkalla yaa waxee ngay bàkkaate tey man maa la bàkk kon déggal lii wallaay may bàkkaate waaye tey yaa ma bàkk waaye bàkk nga jeeg bu riis ja bàkk nga jeegu mineur bu riis waaw ku riis am barke Rasulullah xol sedd na Ramata allo waaw fan diwaan ngeen di wootee nii maa ngi wootee Guédiawaye waa Guédiawaye nag ne leen may naa leen tey animation ba mu doy parce que démb la ñuy wax te démb nee naa la bu naa fàtte Ramata moom bëri na di billaay wallaay xam nga lii dafa neex dagg seen i yitte dagg seen i nelaw dangaa baax dangaa gën ndeysaan lii dara fay ko kon maa ngi leen indi Sara Njaay cukkuri bi déggal jeen tukulóor Ali Racine kañ dem Podor borom maamu buur yaa ngi noonu noobli farisi alxuraani gelawari garmi déggal lool léegi luñ fi defee cukkuli ngi gaan bi rek bu soobee yàlla Sara Njaay bi rek di ngeen ko jël enjoy ko loolu neex na foor na ndeysaan mbëggeel la kenn du yow wala yow tamit waaye commencé kon mi di lay dem inshallah na ni wax ci li nga xam ne moo di piercing na nga dugg si waat nag waaw damay dugg si waat léegi lay dugg inshallah du ñàkk sama xol nag sedd na waa koy may dédicace bi maa ngi koy may suñu waa kër yëpp kan si teel limal sama yaay sa papa ndeysaan samay sœur yëpp cukkuli bi moom nga bëgg ñu dalaleel la ko waaw jamono bi tembe noo yëgee fi mu nekk nii sedd bi xëccoog tàngaay bi ni ko damay dugg sedd bi ni ko man tamit damay dugg te ñoo bàyyi sedd bi dugg lu mu tàng na trop mais mi temps bi mi ngi xaw a changé dafa mel ni de waaw mi ngi changé tout tey gisoo dama man tamit dama woote ni temps bi di xëccoonte seen biir noonu laa def dama def sama benn pàcc nii def ko nii sorte boo xamante ne day dem après oom bi dëgg neexul dangaa xam sañ da nga ko mënta da ngay laaj lan boo demal ci Facebook live fi xool li ma def gaynde dëgg moo sañ a génn 3 couleurs noir bi ma def rouge ak blanc kenn du yow gaynde gaa ngi nii sa king is a building ëpp na demal Facebook live fi bul jëlagum da ngay dem def Fem FM Facebook jàppal te dee bigat fooy defal Fem FM waaw utal téléphone mel ni koy bind message defal Fem FM waxal defal Fem FM 87.9 nga def Dakar l'officiel gis ma live en direct nga gis ni ma def fees bi mi ngi mel ni mbàjjum gerte allo waa mi ngi noonu waa mi ngi noonu dafa mel ni tàllal na waaye dugg si wàll leen nee naa la je suis là jusqu'à 14h boo leen taayul duma taay boo leen dawul duma daw ma ci jaajëfal bu baax a baax bépp alpulaar jamono bii fépp fu nekk ci mim réew ak biti réew di ñu taaxirlu bu baax a baax maa leen koy jox di leen ci apprécier bu baax di leen ci bégal di leen ci jox seen wàcc waaye di leen ci tagtagal nee naa la slogan bee baax moo tax boo koy dégloo tubaarikàlla liñ ci wax rek loolu na ci jëfee ba mu deex tàkk moo tax noonu ngeen koy dundee nee naa la bonheur la firi happy soulagement ambiance nee naa la zéro stress ci noonu it tamit ñu daal di xuus si démb cukkuli ngi jan bi na nga leen ko may léegi parce que ñu ngi koy ñaan te xam naa ni waa club Gawlo it tamit ak xale yi fem moo leen yee ndax dina bigg ki nga xam te ni moo di la diva à la voix d'or acca ñu woy daal di ñëwaat ci cukkuli bi ngeen ñëw nee la déggal wayu démb yooyu rek tubaarikàlla ba tey ñi nga xam ne ñi ngi juddu tey sax ñu ngi koy consommer bu baax a baax parole yaa tax nee naa la way bu diglewul yette walu way wa ay na xaate lay doon waaye wax yi ak parole yi tubaarikàlla way wi day des ci xol te ba tey c'est consommable aussi ci noonu tamit nani dem tamit man leen dem leen ci Facebook live fi aussi def leen Fem FM 87.9 nga def Dakar l'officiel tey li ma sañ sa des samay xeetu fa peur yoo xam ne takk jug laa def sañ sa lu ni muut dëgg ne
neexul nee naa la yaram day saf sañse rek mbaa mu daal di koy bàyyi waaye ki nga xamante ni tamit moo di xaadimi aussi mooma ci habillé bu baax a baax mi ngi noonu jaajëfal naa la ci baax joxewu ma numéro joxewu ma adresse waxuma foo ne boo ko bëggee dugal ci ñamal seet bi ni say morom nga dem service commercial daal di dugg parce que day mel ni pip te dama ciy def très attention parce que dama bëgg a man maa raw fermeture bu raay mi ngi noonu allo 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 aji ma son la Ndeye Khady Ndeye Khady siyaar naa la juba juba ay rokoy njaay tengri job laaj sar sa tub la jor job bi doomu buur bi sa tubur bi Ndeye Khady siyaar naa la maa ngi lay ziar aji ma sama waajaa ngi noonu de jonga ma mineur Ndeye Khady yow da ngaa baax yéen samay nit ngeen laay laay lu ma nekk ngeen nekk ci man da ngaa baax waaw te bu ñuy wax baax gën dafa nekkul nag wax dëgg yàlla waaye kenn gënu ko man ba ma baaxee yow da ngaa gën yow kenn du da nga yaatu macha allah da ngaa mën say nit waaw loolu la ma ñëpp bàkkee loolu am sax mën a waxal nit lu baax wallaay àdduna yàggul bu neewee jeex bu bëree jeex na rafet na yàlla fay sa xol rek wallaay ñu bokk aussi incha allah dinañ la déggaat feneen tuut fii amin waaye na doon fii ci biir télé bi ñaanal ma loolu incha allah dégg ma wax yow ñaar yëpp ngay yow waaw incha allah fii léegi télé bi ma taxaw daal ci def li nga xamante ni cay sama génne concept ban sàcc ko nday nit ñee gaaw doole ko dégg xanaa muy bi rek da cee gaaw déggal ma sa ci ay waxam rek ngay sàcc li nga xamante ni moo di concept bi nga war a teg ci sa émission wallaay doole ko dégg léegi rek ñaanal rajo bi daal télé bi yàlla baax na yàlla defal jàmm ju bëri amin waaye ñu bokk ko amin yow da ngaa baax sa xol moo rafet moo tax wallahi nga xam lu baax de wallaay looloo am amin waay man ko nit foo gis sa nit di waxal ko lu baax te doo defal dara ndeysaan billaay ndeysaan doo defal dara danga koy waxal bu boo ko defee statut ñëpp lay naw noonu laay def waaye léegi gën a statut fii rek ngeen di woote ma def ko léegi 88 yow koy léegi feesi ni 06 chaque jour maa ngi ci rajo bi waaw kay léegi da nga koy lancer ñi nga xam ne dañuy def vidéo anniversaire tamit nee naa la fii la dëgg la amul benn problème dëgg yàlla ndax message yi bu yàggee moom yëpp dëgg la dafa bëri dama ko mën a liir dëgg la dangaa xew moo tax waaw luy loolu ëpp na fi yàlla teg duma teg ko bi di lay ko jël fii li ma wax bu neex nii taalibe sëñ Abdou Karim bi waaye yow Mbacke Balla ay sa buri boo ko fekkee dimanche këram nga sa xol seddati man de li nga bëgg sëñ Abdou Karim lii tax sëñ Fall man mooy sama sëñ nee na ma maas doxalal gën a baax rek gën a sell gën a neex waaye lu lay doyati ndeysaan yow kenn du yow da ngaa baax yàlla defal jàmm kontaan naa dégg nga. ana sa rakk ji borom mariage bu neex ba keroog boo ko ñëwee seen yéene ba tegal ba mu liggéey dina la woo dafa liggéey mais bu ñëwee incha allah. dina jël numéro bi di la woo normal. nay woote chaque jour la nag. 10 heures 14 heures bu samedi yi nag moom dañuy teel a commencé ndax samedi 10 heures. day commencé ñu ne jàll ndax samedi fi mu nekk kenn ñëppay teel a yow maas foo nekk di ma tàpp di lal bi di téléphone bi di faq. sañu ma ko yow maa lay yee ne la jógal dem gaaw ñun jëndal suñu crédit bi rek. bon attendre salut. yow ñoo lay fëgg ci lal bi dawal gaaw. waaw ba mel ni Jakarta cek ak avion ceeli. kontaan nañu merci beaucoup daal bàyyi nga eggali liggéey bi. waaw kontaan naa nuyu ma sa waa marché ba du ma tudd seen tur bu nu bëggee pib bi rek fii na ni ñëw. incha allah amul benn problème. nuyul ma leen mun maa may saak bu rafet mun maa may dàll bu rafet. tubaarikàlla kenn du yéen ci man bëgg moo gis nga koy fay wallaay kontaan naa nee naa boo leen doon xool li ma am doo leen ma defal dara parce que sañse sama yëf la nee naa bu doon facture damay fay ba dee heureusement ba nga xam ne dina sañse du facture bu doon saa boo ko solee ñu facture la bu weer bi deewee ñun la am demal fay ji sa facture sañse kon aw duma ma ko fayee sañse sama yëfa waaye tubaarikàlla xool ñu li ma am ndax ki la ñee du la dooli dara chaque jour rek ñi ñi may tatagal ñi ngi may sañseel tubaarikàlla nee naa te géwal baaxul waaye ku mu dem ba ni baaxoo te tubaarikàlla ay géwalu noobal lañ nag ay ñaanuñu kenn wax dëgg yàlla bàkk nit ci lu gën boole ñu taralee ñu jël boole ñu tarewul tamit ñu am ci li ñu am noonu rek lay demee te tamit ñaanuñu kenn da ci insister waat encore une fois parce que di dalay may sax ñu foog ni Samba Mbaye Samba ma yàlla déedéet géwélu VIP baa ngi nii ñu woy ak démb te nga ñëw indi cuqali bi ñu ngi may ci bëgg a rey ci suuf yërëm leen indi leen Yang
ndeysaan musta dili tey jàppuloo musta ñaani te wér dul mi ngi noonu kooku moom mooy du mi Mam Jaara tubaarikàlla kenn moom xaadimal Mustafa xaadimal xadim nee na ko góor gi nga xam te ni moo julli woon li nga xam ne moo di ca géej ga kenn du ko wute ci mim réew waaye dama ci jaajëfal baax a baax nuyu ci ki nga xam te ni moo di mami sister de cœur sister de valeur waaye damay jàll ba Gunaas dem nuyu ji ki nga xam te moo di Cheikh Ndeye Sarr ak nga xam te ni moo di laay lawbe aussi dama leen ci jaajëfal bu wér a wér jaajëfal ci bépp soppe ki nga xam te ni moo di la diva ak bépp soppe Adji Mass Gueye waa club gawloo ko ci mel ni tutu ak Mounas ak ki nga xam ne moo di kenn jaajëfal nañ leen Modou Ba ak Abibou ak Zal jaajëfal nañ leen waa xale fem aussi Ousmane Fall laa jàppagum seen tur yi ak Dieynaba Faye jaajëfal nañ leen ci bu wér a wér acca bu baaxee tamit ñu daal di dem ki nga xam te moo di la diva à la voix d'or ci cuqli lem ca woyoon tukulóor yëpp yëngu nañ inshallah pour daal di koy déglu jël leen tukulóor ale daa seni lat ko du ñeme njote bakar ko du biide rompenda fari matandi mum dorobe leyti jugli njiglaan sare njaajon jooy njaajan njaay amoda
Leyti cukli njigla njiglan sare njajan njajan njaya aboda don Leyti cukli njigla Kinela Mambamba Leyti cukli jiglan sare jajar jay abo dar alburi jaxere sama doom alburi trompeta maa ngi lay woowee ci Parcelles ziar naa la fay Birame Penda Waaga maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Adji Mass dégg naa ci yow ndeysaan billaay maa gën a bëgg Adji Mass maa ngi lay kontaanee billaay maa gën a kontaan ndeysaan sama xol sedd na tey la sama première fois may dugg di woote mais dama kontaan Adji Mass ndeysaan billaay maa gën a kontaan barke borom tey benn tey laa la yóbbante woon sama nuyoo ba mu wax ko nag mais kontaan naa ci yow ndeysaan billaay maa gën a kontaan naka waa Parcelles ñu ngi fi ñu ngi am jàmm bu baax a baax yow mii ni ngay waxee danga maa bëgg il faut ma teral billaahi Adji Mass bëgg naa la ndeysaan billaay maa la raw danga may wéttali Adji Mass saa yu ma xëyee bu nu yàlla dama yàkkam ci 10h30 jot ba ma nekk en forme ndeysaan kelo oh xam nga ne kii daf ma nee naa ko lii dafa neex xamal la dara ñenn ñi di la xeex tubaarikàlla lu ba dee jar na ñafe ba dee ale la ak yéen waa Tukulóor alera senti kañ dem Podor ñu ci mel ni ñoom Ramata ña nekk ca diwaanu géej waaye bépp Haalpulaar may leen ci kuliñ gi jaan bi ak Ami Fay jël la ndeysaan bakar ko dubi de Birame Penda fari matandi mu dorobe Leyti cukli njiglan sare njajan alburi Birame Penda
allo oui asalaamaaleykum. maaleykum salaam Modou Bakar. waaw li ngay rëppatal lu mu. Kartouru sa nga gërëm démb gisoo kii mi moo waay yoo xam nga ni boo dugul du ma ambiance. li ngay rëppatal lan la kekk yaa. ba bakk ba ma mën a xoolee semaine bi démb xool. waaw dégg nga Cukkuli Njiglaan tere tere Njaay Alburi Abo Dada. illa xëy ñoo bëgg lu baax. ñi ko ñaan ñoo bëgg lu baax ñii juumuñu fenn. barke Seydina Muhammad waaw Modou ñii juumuñu naam. Modou Ba démb xooleewu ma tey maa ngi doog a xoole lii mën naa nekk. déedéet eedu yoon maa bëgg na ba ko jib yoo xam nga ni boo dugg lekk dootuma nekk. waaw kañ ci sëtu daaw góor biram bi. waaw. Sangoone biram jigéen ak Sangoone bu baay. te ne ma tin maamam moo daan bàkke taayaani dameel ya. ma busa ab sa njaay ñoxor ab sa njaay corokuli ab sa njaay birama daali ab sa njaay muy noonu tutu jinne baa ngi noonu jinne di ko jommal jinne mbóore maamam jinne di ko jommal waaw kañ aji bàyyi ma koy Modou Ba barke yonent bi moom nee na ko kontaanee waaw ñu ngi kontaan bu baax macha allah ñu ngi dégg démb rek comme ni la ko waaye waxee démb dafa xatoon yàlla xam nañu dafa xatoon bu baax a baax dëgg la ndeysaan ñu ngi doon déglu nag waaw ratewuñu benn minute waaye nag lii ñu amoon tey lañ am woon démb maanaam jot bi pour jot ndeysaan bi lay dëgg la woote waaw ñu ngi lay déggee bu baax a baax maa gën a di déggee auditeurs ak auditrices yëpp nag ndeysaan waa xale yi teem waa club Gawlo ndeysaan jël yóbbu teg ko ci loxo kenn Gawlo Jaañ madame Taw dégg naa leen yaa ngi koy tudd Jaañ Biram ak Fatim sëtu Sambaay naari borom maam yi rafet yi mu ngi noonu man dama bëgg nga ñëw ñu animé man ak yow fii may ma tuuti rek may ma samedi yi sax nag ngay ñëw parce que samedi yi su bi day yóbbu ni ko gars yi di waxee may ma on ma ñëw minute ajimaat may ma on rek dañuy sama rakk ji yàlla Kumba Fall Njaay Gawlo mu def gàddaay tutu maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa club Gawlo yëpp nag sans exception nuyu na ñëpp képp kuy bëggee Kumba Gawlo fekk rek ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla jàmm di la kontaanee bu baax a baax di kontaan nag ci personnel bi yëpp nag di wax ni animation yi neex na ndeysaan ndeysaan kontaan nañ trop Modou Ba nag man nga bëgg ma may la ko Modou Ba parce que tey danoo teg question yoo xam ne man dama bëgg nga ñëw fii ci studio bi damay ñëw 3 semaines a ngi nii chaque semaine am nga loo ci gagné ca jësoo ko samedi damay ñëw akamaa ñëw léegi damay ñëw doole danoo teg question yoo xamante ni mi ngi nii dama bëgg nga dugg ci muy lan noonu ma teg leen la say bool barke yu nekk teg da nga ñëw première bool baa ngi nii da nga ñëw comment s'appelle l'émission qui vient juste après femme matinale boobu émission mooy Firi sa Gént animé par sama nijaay la tonton Alassane kii Mbaye xanaa lépp la xam kooku sama nijaay la yow léegi à quelle heure est diffusé Salimto Salimto c'est diffusé à 14h pile mooy une wala deux rek lii troisième question comment s'appelle la fondation créée par Kumba Gawlo à l'enfant sama mag ji nag li mu créé nag mooy lumière de l'enfance Modou Ba waaw kooku nag nga xam ne lu baax rek la xam lu baax rek lay def bëgg xale bëgg jigéen waaw di dox ci droit de l'homme waaw lépp li ak yàlla leefu doomu aadama da ciy dox kon moom déggal li barke Serigne Touba Mbacké nag neexul ba neexu waaye Modou Ba Gawlo yow nag yaa xam Kumba Gawlo te nag ki xam dem ba mën a nettali tey wax dëgg yàlla ki nga xam l'histoire wax dëgg yàlla Modou Ba dama lay bëgg incha allah nan ko wàcc takk ba dëgër wax dëgg yàlla nay ñëw dimanche yi nay ñëw samedi yi nay ñëw dimanche yi parce que li muy wax neex na tubaarikàlla xam na Gawlo bi ba mu jeex bu ko bàkkee chair de poulet juk wax bi daal di neex Modou Ba ni la jaajëfal bu baax a baax waaye dina wax nii tamit bul tàyyi bul bàyyi ndax ñi ngi fi incha allah ba li nga xam ne te xam naa ni wallaay doo tàyyi doo bàyyi ba li nga xam ne moo di 14h tubaarikàlla da ngay dugg si ñu daal di ambiance daal di bonheur daal di xàppi daal di fil fladé wu lépp tee naa ko ci zéro stress waa club Gawlo waa xale yi fem ak Modou Ba ak ñi nga xamante ni ñoo di Ami Faye sama xarit boobu bëgg déggal li téléphone bi allo waaw man la Nogoy borom 19 dëgg du neex. Nogoy borom 19 nam naa la. Nogoy fa ñu woowee Parcelles unité 17 unité 19. yee waa Parcelles tey yéen a moom bis bi Parcelles unité 19 waaw man la Nogoy sa doomu nday damaa insisté ba sonn nag. Nogoy ziar naa la. billaay maa ngi delloo ziar. mbaa kontaan nga rek. ku sama xol sedd na bàkk yorente bi. ndeysaan yow da nga baax. fan yëpp maa ngi insisté pour dugg mënumaa fexe ba dugg. ndeysaan yéen lu ma nekk ngeen nekk ceeg man lii dara fay ko.
yaa baax rek. waaye waxal waa parcelle gépp inshallah dama lay gane si bu soobee yàlla dama fay ñëw yenn bu ni mut defal loolu waaye waxante sama lu baax xel nag ki ma la yàqal dafa di kenn ci man dëgg la dëgg du di neex pap ñaa tubaarikàlla buur bi ku ma yàqal ma teeku dëgg la. di ma nit ñi lay bëgg apprécier xamoo ko Adji Mass ñi la ñi ma ñi nga xam ñi la bëgg ëpp te xamoo ko barke yeneen bi mbàkki yeneen bi. ndeysaan ci loo nekk nag. no koy maa ngi nii kontaan ci yow yaa ngi yëngal de. Macky yoru réew mi de yaa ko téye sa loxo. yow mi dëgg kenn neex. waxatu ko guddi yi kay moom defe naa ni ñeneen ñi nan tallal rek xale la yàlla àndal waaw loolu la moom dëgg du neex. billaay wallaay tiktok bi sama yaram day daw bu ma duggee billaay. ndeysaan sa émission ma ñu koy kontaan nag wax dëgg yàlla neex na trop macha allah. ba pare li ci gën a neex tey dama leen defal buuña li ko guddi gi waaw damay ñëw ànd ak ki nga xam te ni moo di Mati Osé mi nga xam ne tubaarikàlla bu kekkoo mu neex boo xee mu neex réew mi ko bëgg xale bi na ngeen ko bàyyi xel li ngeen may bàyyi xel tubaarikàlla guddi gi damay ànd ak moom inshallah ci émission bu tàndaram bu du boobu bu neex bu rimbi bu sàcc bu yëngal gësam xale yi bëgg ko waaw guddi gi naa ci ñëw bu dee sax 15 minutes naa ci ñëw tuus ñu fekk si rek yow loo nekk suba ba ngoon ñoo ngi ci ñoo la ngeen def dugg si waat inshallah tey ci 23h inshallah na ko ñëpp xaar ragaluñu loolu yow ñoo la bëgg déggoo la de. dawuñu ci dara. ndeysaan xam naa loolu na koy ñëw la ñuy war suba ba ngoon ñu dem tëdd jara nga ñu lu ne. wallaay xol sedd na noonu naa léegi maa ngi insisté mënumaa fexe ba dugg. ndeysaan billaay ndeysaan ci loo nekk nag. maa ngi nii na koy gërëm yàlla na ma la lool li ngay def neex na de wax dëgg yàlla ñëpp ñu ngi koy rafetlu. ndeysaan ma ni kontaan yàlla naa jëm kanam neex na trop kontaan nañ ci yow trop. amin waaye doole Cheikh bu ñu Karim koy suba si rek dañuy taal suñu rajo di la xaar di la déglu. ndeysaan ndax dañuy bëggal baax ci yeneen bi. wallaay am na rajo yi dem retraite ci xale bi yàlla àndal moo tax gi bëgg maa xëcc ma leen demuma maa bañ fii lay toog baax ci yeneen bi. alalu ko sàggan bi il faut ñu ma koy may parce que mën nañ ko wayal waaw dëgg du neex ku farloo koy jariñoo. wallaay moo farlu wala lan yaa ngi seddal xoli de. ba bare nag yore ci ko tubaab xam la valeur d'une personne Numbe nee na mi ngi lay woo léegi bëgge la. nu mel na woote na waa parcelle dugg si na mel ni mbàjjum gerte na mel ni tige sa bara na mel ni mbaxalu pasti ñëpp a ngi dugg borom la premier ngi décembre dëgg du ba neex. pare nag kaay may nga la léegi lu bees laa teg ñi bëgg seen anniversaire yi ma leen souhaité happy birthday to you dañuy dem ci 88 628 06 66 mars jiw nañ tudd fii nañ dëkk numéro baa ngi nii ma génnee def leen vidéo Inch'Allah. nga partagé lan ak fi réew mi tool. ak fi réew mi tool ñoo ngi bëggee ci yow de ñu ngi kontaan trop di rafetlu sa liggéey. billaay maa gën a bëgg maa gën a yaa ngi kontaan génne stress yi. yaa ngi seddal xol yi yal na yàlla seddal sa xol. amiin waay doole Cheikh Abdou Karim taalibe sëñ Abdou Karim boobu. ko ca kaw yow nee naa la da ngaa baax bëgg ñëpp la bëgg. dëgg la waa Parcelles nag yow la ñuy tiitaroo. dégg li loolu dara fay ko waaye maa leen gën a sedd na bëgg baax ci yeneen bi. dem ba léegi nelaw ma ngir bëgg la jot rek. ndeysaan tey yegg si nga waaw yow ma la jotee sama xol day sedd ndax da ngay bëggal ñëpp. ndeysaan na koy sama xol sedd na waay yàlla na télé bi jëm kanam daal. amin télé bi léegi lay nekk rek du yàgg waaw kay yàlla gën laa bàyyi ci suñu kanam ndax xol yi daal ku yor stress yaa ngi koy génne stress am loolu rek neex na. ndeysaan bi laay dëgg la ñoo ngi lay bëgg ñu ngi kontaan ci yow lu baax ñun dañ la bëgg te yow xam nga fuñ toll ci yow. wallaay ndeysaan xam naa ko ñu lay ñaanal nag nga bëgg ci sa télé boobu projet boobu yàlla amin na la ko télé yàlla la jum defal. wallaay parce que ñu ngi ci Facebook bi tey tamit télé bi léegi ñëw mu ñëw inshallah bu guddee rek ñu sàjjaan la ba mu bari waaw doole bu di rek sàjjal leen na xale bi Mati Osé mi ñëw yëngal na réew mi nag di wax lu neex di yi jigéen ñi di ci wax yoo xamante ni tubaarikàlla te it tamit di dañ ci wax lu extraordinaire tax ku leen ba dëgër prix dip ngi dugg ci biir ligne bi dëgg la fréquence bu baax baa ngi nii 87.9 serveur bu baax baa ngi nii 88 628 06 66 waaw xale yi féroce yi teg seen slogan bu extraordinaire ambiance bonheur xap bi firi fala waa déggal li zéro stress bi ñu dund rek jar na rek ñu jalañ ci biir studio bi dugg si ñoo xamante lu baax jar na ko wallaay da ngay génne stress taalibe sëñ Abdou Karim boobu dëgg du neex ndeysaan waaw ban musique nga bëgg ma may la ko ak kan ngay jàllale dédicace man dédicace sama yaay laa koy may sama rakk Ngoné borom France déggal li doom ndayam da caa dëgër bu koy nappal da koy xool dëgg du neex ku def sama jabar ji déggal li ñooñu daal laa may émission yi ak nu mbes ak bu sa baali sama doomu nday ndeysaan kan nga bëgg ma bëggalal la ko léegi bu sa baali bu sa baali bam ci borom Cité Douane waaw ban musique nga bëgg ma bëggalal la ko bu sa baali borom Cité Douane ni ko ci yow jaay boo ma jox baax na taalibe sëñ Abdou Karim boobu boo ma jox rek bëgg naa man téema laa may titi bi mu woy Cheikh Abdou Karim xam nga man mooy sama boy préféré moom Cheikh bi moom boo ko laale danga may yëngal barki yonent bi ndeysaan commencé ma déglu nii ragaluma loolu moom tey dawuma ci dara wallaay dawoo ci yotaa fii laa la def ndeysaan dama neex lii dafa seetu xol ndeysaan danga may bégal man kontaan naa nag kontaan naa na way maa la gën a kontaan billaay wallaay ndeysaan nuyul ma waa parcelle 1 ba yow lu dañ ci ànd ak yow
ndeysaan ay waay ay dafa mel ni crédit bi dagg na waaye ñoom tamit duñu tàyyi wallaay xam naa dinañ duggaat te bëgg ngeen ma bëgg yàlla xam na ko maa leen raw de ndaxte man mu nit mu ñàkk solo mi wax dëgg yàlla melu ma neen toj ma fenn ngeen bëgg ma rek daf ma ci seen xol yi lu ma wax mu neex leen lu ma dugg ngeen dugg ceeg man su ma see tëq loolu lambe seen sagara ngàcc xam ngeen ni ba leen tëqee loolu lambe faaw sagar yi bari noonu lay demee it tamit ñu daal di béggee ak yéen inshallah nee naa ko jusqu'à 14h dugg si leen ci 88 628 06 66 ñu continuer ak la diva à la voix d'or Coumba Gawlo Seck acca fay ko ci mi réew ma ci jaajëfal bu baax a baax so Haalpulaar bu ñuy taaxirloo jamono bii ñu tollu tembe ci 87.9 waaye ma leen di fàttaliku yi tamit na ngeen dugg si 88 628 06 66 tubaarikàlla réew mi yëngu na fem ci fem tey seen xeetu fem ñu dajale ko lépp ci fem FM muy fem ci fem émission bu mag bu neex bi xew ci jamono bi ngeen taamu yéen ko bëgg moo tax bu 10h li nga xam te ni moo di demi jotee rek jëm ba li nga xam te ni moo di 14h dañuy bégalante ci lu baax